yow nee nga kaana nga quoi. man kaana laa kay. lan moo la def kaana quoi. yow sama gars maa leen di bëggee waat di leen ziaraat bu baax a baax di leen dalal ak jàmm seen seet bi di BM 666 comme toujours avec Mr Barou Mbalo gars maa leen di bëggee waat te tamit ma tase fi ak benn boy boo xamante ni moom nee na kaana la quoi yow nga ne kaana nga quoi. non salaamaaleykum sama gars maa ngi leen bëggee yéen ñëpp di leen ziare. waaw yow nee nga kaana nga quoi. man kaana laa kay. lan moo la def kaana quoi exactement yow. non man xam nga man affaire kaana damaa neex quoi. Arab jaara jëlal isil bi quoi jëlal isil bi gars yi lii est-ce que isilu kaana la quoi lii est-ce que isilu kaana la d'abord yow noo tudd d'abord. man la ñu woowee Zokaana. yow yaa Zokaana. waaw Zokaana am na ko moom Zokaana. non non waaye xam nga rek ku nekk. Zokaana rapport la quoi am na rapport bu tudd Zokaana. non non est-ce que loolu am na rapport bu tudd Zokaana. Zokaana rapport bu tudd Zokaana am na. non waaw man rapport boobu dégguma ko def man daal tur bi dama. léegi yow tuuru Zokaana bi fan la jógee. waaw xam nga man Lamine laa tudd. léegi nag soo tuddee Lamine su la neexee mun nga woowee sa bopp Lamzo. léegi nag man nag Zo bi laa jël. waaw boole ko si kaana bi quoi. léegi jël Zo bi. boole ko si kaana bi quoi. waaw noonu nag yow depuis kañ nga commencé affaire kaana yi ngay def nii. non man loolu yàgg na de xam nga man presque nekkoon naa taalibe quoi. léegi nag man nekkoon nga taalibe yow taalibe bu yëlwaan wala. waaw taalibe bu yëlwaan léegi nag man suñu daara doon naa fa gis benn taalibe xam nga léegi nag taalibe boobu nag kaana la quoi kooku nag la ñuy woowee pop kaana man nag wala mun naa wax ne affaire kaana si moom laa ko gisee léegi nag xam nga moom laa doon gis di ko toppandoo xam nga di sol ay désir yooyu noonu xam nga te wala ba yàlla dogal ma bàyyi yëlwaan ma bàyyi taalibe. léegi kon affaire daara yi am na affaire kaana quoi. waaw affaire daara xam nga rek xam nga daara moom commencement bi mooy loolu quoi day metti waaye léegi nag soo demee ba benn instant nii mun nga bàyyi affaire yooyu quoi mun nga changer fekk yow soo wàccee rek su la neexee mun nga changer di def affaire kaana di def lu la neex quoi. léegi dem nga yëluwaan ba pare quoi boo paree yëluwaan bi nga ñëw nekk affaire kaana. non non fekk wàccee naa fekk maanaam soo dinaa si alquran quoi xam nga léegi nag moo taxoon ma jéem a dugg si affaire kaana yi léegi nag xoolal di ma bàyyi daara nag laa ñëw Tivaouane Peulh léegi nag bi ma ñëwee Tivaouane Peulh nag laa dajek benn gaan kooku nag la ñuy woowee Dob Veli. kooku la ñuy woowee Dob Veli. waaw xoolal léegi nag kooku nag moo ma gis rek am nga léegi nag affaire yu may def mu neex ko quoi. léegi nag moom nag moo ma jël mun naa wax ne moom moo ma gën a woon game bi quoi sim nga. léegi moom ma gën a woon game bi may ànd ak moom di kii ba ñëpp nag xam nga. léegi yow sa affaire kaana yi foofu la jógee quoi. mais depuis loolu ban année nga nekk kaana quoi yow. non man ay 2019 2020 laa commencé affaire bi. nga commencé affaire kaana quoi. laa commencé affaire kon yow kaana bu yàgg nga de yow ancien kaana nga. non man noonu laa demee rek xam nga rek léegi man. xam nga man léegi yow affaire kaana yi nga nekk nii lan nga ci bëgg quoi carrément si yow kaana nga affaire kaana yi nga nekk lan nga si soxla. lan laa soxla non xam nga affaire kaana maanaam ku nekk li nga sentir quoi léegi nag xam nga man damay jékki-jékki rek ma nekk kaana léegi nag ma xam ne affaire kaana yi affaire yooyu day fay quoi parce que nit ñi dañ lay xam damaa xam ne fii soo melul dena nii gars duñ la lijjanti quoi. léegi yow damaa bëggoon nit ñi xam ma moo tax may nekk fii di jàpp affaire kaana ba nit ñi commencé ma xam quoi. léegi yow fan nga tojagum bi nga nekkee kaana ba léegi foo toj. non man instant yii tojagum naa Tivaouane Peulh la parce que foofu fu ma doon bëgg presque. yow yaay kaana bu Kolda kon. yow yaay kaana bu. non non man maay kaana bu Tivaouane Peulh. kaana bu Tivaouane Peulh. waaw Tivaouane Peulh bëri na ay affaire kaana de. waaw non non Tivaouane Peulh moom dafa bëri ay kaana de te bëri na tamit ay rapport. waaw léegi bi nga nekkee kaana ba léegi lan nga am si affaire kaana yi. affaire kaana bi nga de lan nga si am. non kii pourtant amaguma si dara de waaye maa ngi nag di continuer xam nga yàkkamtuwuma quoi xam naa ne mun nga dem fii di continuer ay affaire kaana dem ba benn instant rek nga dajeeg nii benn gaan xam nga comme ay wëndirkat nii ñu gis la rek ñu ne booy bi lu muy def neex na ma quoi sim nga léegi nag genre nag mun nañ laa jël gën laa kii quoi dugal la si kër. léegi yow da nga parce que yow kenn xamula quoi kaana nga mais kenn xamula lan ma waral loolu tamit. kaana nga mais kenn xamula lu tax loolu. waaw noonu la demee parfois mun nga nekk kaana mais te fekk nit ñi xamuñ la mais xam nga ndànk-ndànk rek loo gis ndànk-ndànk la. léegi yow commencement bi su méttiwee. waaw mujjee bi day neex. est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax. waaw maa lay dégg léegi yow nga ne kaana nga am nga fan la nit ñi di dem pour bëggee la quoi comme tey boo amoon fan si fan lay dem di la suivre quoi. non mun na ñëw man kay soo mu bëggee bëgg rek ñëwal Tivaouane Peulh quartier Baol. non mais nit ki bu fekkee moom comme ku nekk benn fan bu nekk benn Fuuta wala ku nekk benn Kaolack léegi bu la bëggee suivre xool li ngay def fan lay dem quoi. waaw day dugg TikTok tapé Zokaana rek. bu dem ci TikTok bu defee Zokaana tapé Zokaana dina gis vidéo yi lépp. waaw noonu la demee. noonu la demee nag kooku mooy Zokaana quoi mais léegi yow lan nga ban message nga bëggoon jàllale boo xam ne bëgg nga gars yi xaar ko si yow quoi. man daal maa ngi leen di kii rek soo leen xaar leen dugg leen YouTube
duggee TikTok ngeen tapé Zo Kana di ngeen gis vidéo yi après xaar leen foofu rek lu yàgg dinaa ñëw quoi sim nga waaw ok léegi tàggatoo la gars yi. waaw ok sama gars maa leen di bëgg dugg leen BM 666 ngeen gis vidéo yi tapé lépp xam nga dugg abonné waaw like partage comme noonu kooku mooy Zo Kana quoi moom tamit nee na Kana la gars yi maa dem ba beneen yoon.